papa ngi dund ay magam ngi dund dafa am lu neew lu nekk ci ma lu neewul ci ñoo wa kon luñ may ziar dem la ngeen ziar ma ngi doxi seen soxla yi ngeen dafa ay protocole la bu ngeen toge wërma da ngeen may teunk su ngeen ma wax luma jariñ duma neewal lu ngeen jariñ dem la doxi seen soxla ma doxi seen soxla buma deme nak ba mu neema bu fi ñi ñewate nañ ñew ci yow bu baba ma recevoir leen bu leen ma duggal ci yi and nak bu ci wax gi amul and matatu ko fekkat yalla ñu amé dé daw barène joxuma ci kenn ciet wala dé solaluma ci kenn mbubbu ku né yaangi lek di nan té joxuma la ko kon ku ci acc sa yaakaar ci man yaakaar bu natax kon kil ah waxat ko deug la ku tok sa kër at joxuma la nga nan joxuma la nga lek nga jël sa yaakaar acc ko ci man bayyi ka la ko doon jox té mi sa yaakaar di natax lolu moy deug han waaw kon ñeen gor gorlu ci jaamu yalla yalla mo fi nek alaaj ma ak loolu la jangale ci ay aljana ay seen di leer gis na ku naaw ci jawu ji ba dafa ni yem nga nit ñi xicci defu ñu la nawle sa sa fek nga len geej gi ku ci jema dox wala ngay wone karama ci kaw geej gi geej ni dafa tuñ la naw ndax fek nga len affaire bi du fofu moy nga def lila yalla tan karama mi ngi ci nga fay ba muccu ci sa bakkan bu bakkan bëggee lii nga fexe bëreek moom ba daan ko def leneen karaamaa ngi ci xiif mar rafle tumuranke ñu tàllal la alal joo moomul nga fexe ba génn ci awle féebu la karaama ne waa ci bii jamono bu ngeen demee góorgóorlu leen ngeen jaamu yàlla ku ciy jël tariqa bi néew ma bu ko jël ci xale de ndax xale mën nañ ko jox ijaaza waaye dénk leen seen bopp mag ñi ci xale yi toll mag ñi weesu nañ ko maa ngi leen koy wax nag bu baax chef tariqa bi nag mag ñi léegi mag lañu ñu nag yéen a maase jamono bokkul ci chef tariqa bi kooku seen waxu bopp la waaye cheikh waxul loolu moom te ngeen di julli toog ci kilifa muy waxtaan ci saal waxtu julli jot nga toog fa ndax xamoo nooy def kilifa waaye xamoo nooy def yàlla yi moo fi am ah li rafet ci suñu xel nag ku defe ñu rafet na ci yàlla juum nga ñoo ko rafetal de te yàlla waxagul amu ci jaam bu dund gannaaw yonent bi fii ci kaw suuf yàlla joxoon la ne la baal naa la ku dul yonent bi inna fataxna laka fatxan mubinan li yagfira laka allahu ma taqaddam min dambik wa ma taaxar yonent bi rek ko dégg denc nit ci bàmmeel fee lañ ko denc ak am nañ ci yaakaar fee suuf ci suuf rek la benn turu nit moo valable ci biir bàmmeel man nabi yu ko ku doon sa yonent bàmmeel nag ku saxañ sa turu bàyyi boo bëggee wekk sa bopp ci sëriñ juum nga amadou boo demee na nga ubbi seen xel nit ñi wax leen leen li ngeen leen war a wax def li ngeen war a def loolu moom mooy dëgg bu ngeen ko defee ah ñu noppalu ngeen noppalu yàlla na leen yàlla fay ngeen yàlla suturaal bu leen dugg nag ci jàkke yi di raay poussière di ko def seen kanam yi dafa ne barke la kooy def socc rek nga ciy jëlee yooyu yëpp shirk la alay maa jàmm bu yàlla baax am nañu yaakaar ci yàlla ne lu ñu jaar la ci moom dana ca dem poste bi sax dañ ciy jaare la leet waaye poste ba nga wóolu nag nga xam ne sa leet du fa réere sañ nga koo tànn du tubaaboon laa bind la ci poste bii la war a jaar bu la neexee dem ba ndar poste ko du dëgg waaw jël rawdu bi di wër ak yooyu wëraat sa wax daal ca kaaba gala ñaan yàlla nag ne ko yàlla wóor na ma ni man setuma jotiwuma it ci yow li ma la mooy moo ëpp foofu li ma la jaamu waaye wóor na ma ni sa jaam bi wóolu naa ko maa ngi lay ñaan nag yaa yor a may yi moom yorul may yi maa ngi lay ñaan moom yorul may yi du mayee waaye yow yaay mayee ndax nit tooñ na ba taay jàpp ci loxo ku mu yaakaar ci yàlla pour mu xettali ko ci ci àdduna tooñ ne nañ ko wax diw ñu ko waxee diw rek te fekk kooku du dara ci histoire bi mu yëkkati ca kàddu ñu rus ko bàyyi la du dëgg ni yàlla nag samay mébat ak sama lépp maa ngi koy jaare ci Cheikh Alhaji Mahamadou mu jëm si ci yow jàng la ngay ñaan ñaanal ko yàlla moom Seydou Alhaji Malick ak képp kuy njabootam te tëdd si lu dul lii boo ko defee sëñ bi ci shirk nga nekk fii yàlla ne wa fii ay jaam rek ay jaama fi nekk waaw fu la ni nag may xaj aajo jaami xëy suba doxi soxla fajul aajo jaami
da amul ku dul doxé soxla nak ni ngeen tek tek len sen xel waaw bu ngeen démé ngeen gor gor lu ngeen jaamu yalla ku ci jël tariqa cheikh ahmed amati ya nang ko fonk te bul togn te mandu ci lepp sama mam abdou neena bu la nit invité ñaral la soow daf ci miscard fleur d'orange sucre mew jël posan def ci neena jëlul xex ne ko nanuma rek dama na nanu mom mo jël soom def ko ci mom la neex lo jexu la di xex affaire am du deug ngeen gor golu te and nek ben jikko ju rafet nak ci nit du mom lañuy andek nit ndax li rafet rafet na ba nopi nit lamu mankele ngay jël dugal ko ci tak mat te ko fi xeb nan ko to sangara ba diko genné sa keur lamuy def soful yalla motax mu bayiko fu muy dund kon ku ne la nga am teyeku waaw deng ngeen ngeen gor gor lu bu baax yalla yalla nangu yalla barkel yalla sutural len Omar Gueye ñu may wax taxawa yam fay def yep ak Ousmane Diaw waaw nonu rek la waaw waaw insha Allah waaw yalla len yalla dimbalé amina yalla barkel xalé yep jaay Muhammad amna nak lu wolof yi wax bu ngeen démé ci kilifa yi ñu ñaan ñu ni ñaan bu doy bu ko ca def do am bi te ñak ngeubale nit lu muy def nako tek ci xam xam motax mani beur na luy rafetal ci suñu xel da ngeen rafetal ci yalla cheikh ahmed soukay riju neena parce que mbolo mu toll ni fu mu tassé ñu ni nañu ñaan xamo ñaan du yalla du ki wax ki ñaan lay nangul mais ki wax amina tax ñuy nangul mais aminu kan ci biir mbolo mi la yalla nangu ba bu déggé batam nangul ñi fi taxal xam nañ wa ñu paré nga ni brésil ma ñaan yalla neena ñak nga bi ta do am bi parce que da nga xépp sama aminu jam bu ma neub ci seen biir te yoy mi ngi am wala ñew ci serigne bi dajala ay kurus nenañ ma ñaan sama kurus gi kurus kenn du ci ñaan da ngay dem ba bo deful nan kurus gi da nga dem ba diko jaamu nan kurus gi serigne bi def ci ñaan diko fonk te ko gi ay père bu dagge tank talal sa loxo ta ñaan kilifa ne dem nañ ba jabar gi min ko ñom luñu wess do doon ci wax waye ñun mën nañ len ko wax yoy na ngeen koy wat nit ngay dem ba kurus gi fa am fokoy tek sa kurus gi dara bant la wala tar ak lu mëna jar madda la kurus kenn du ci ñaan ci suuf bokoy tek yalla sa loxo ñaan ci yalla te yoy yep mi ngi am de mi ngi am ci bakkan rek la teggu nak wala gis ay nit diko def yoy yep ngeen watandiku ko yoy nak bu ngeen ñewé ba fi ah ñun li mo fi am li lañu mëna wax mom lañ leen mëna waxit waaw di sédel suñu borom bu ngeen ko déggé dëgg nak kuñ ko wax nga nangu ko ki wax dëgg amul dëgg ki nangu dëgg go am dëgg waaw du dëgg ni nak nañ ko andé ni moy andu nawlé li moy andu julit li moy andu mbokk dañ na leen yalla fay ni seen aajo yalla xamna ko yalla leen ci yalla fekk jaay Muhammad Mamadou dimbalé nañu bu baax kuy dund sa dund di jeex buñ la fi bayé ñu lay waxtané mënu ñoo wax ci yow ba aduna tukki faaw ñu sopp ñeen ci rek la ak lu yépp bok jinné malaika yi nit ñi jeen yi malay ko ci dem amna fa tour ba ci biir alquran tuddu fa muhammad taha la tuddu ak yasin ci univeram bu nit ñi demone ba jeex tap jinné yi jël bu ñu né jéxalé ngénaaw yi jël bu ñu jéxalé garab yi jël bu ñu jéxé dox yi jël lepp séda yonent bi kudul mom di nit di dundu fa sa dundu yam ken mënul la wax ba ngay dund ba aduna tuk mo do nak kon lim fu doon ëndé bopam mu indi fi yonent bi yal nañ ko yalla fayal nañu yalla yi ci barké ñepp ci jaay muhammad sallallahu alayhi wasallam am na ñu jang fatiha jang salat al fatiha yal na yalla nangu yépp inshallah amru jangal fatiha salat al fatiha denk benen relation bi moy yalla moma convoqué faw nga dégg li may wax dama ni yalla ci buildinu lumière am ci bassatul jalal dama tok ci mondu shahada yonent bi ñew
wax sama relation ak yalla ba nopi soga wacc ci yonent bi yonent bi ñu fekk ma ci monde shahada mu ni ma sayyid mohammed el cheikh mu ni ko la bayk mu ni ma indi sa loxo nday jor ma jox ko sama loxo nday jor maulana cheikh ahmed tijani yonent bi japp sama loxo nday jor jot maulana cheikh ahmed tijani ñu aksi ni ma sayyid mohammed el cheikh mu ni ko la bayk mu ni ma indi sa loxo chamoy ma jox ko sama loxo chamoy yonent bi ak maulana cheikh ahmed tijani and ak man dinaaw di beut bir asaman ciu maulana cheikh ahmed tijani bu ñu jox beut ci dembu bi ma joge mission maulana cheikh ahmed tijani dafa wol bu ma ñew fekk bi may dem mission mu ni ma amna lu yalla wax ci yow damay bay ba nga wagne ko ma waxul bu joge mission jaar beut ci dembu la rek beut ci dembu amna ben agenda toujours luma maulana cheikh ahmed tijani wax lo xamni ci yalla lu joge dama ko ciy bind bu ma ko genn won le kay ba da gis ma genn ci tan da yepp ngi ci bobu depuis 97 man ko yor fi kay bob luma ci wax yalla wax mako dama ko ci bind bima wagne ko moni ma xam nga lu yalla wax neena legui dal limu gis moy ci 2015 bi mo maula sama tijan mom ko moni ko wa moni ma neena mayna la dal legui dal may gogu neena bul ci nek ci loy lam lamé wala loy wax dang kay ñaan wala legui neen dal sa digënté ak mom lam la may moy ku la neex duggalal aljana mom def ci gëm bëtam yor nekk ko motax dembu motax dembu bi may joggé entraînement may daw di daw di daw di daw ba yagg rombu ñaari pa ci côté bima génné li ci dugg ci académie ben fa bi mi ngi gaddu ben saaku wéko ko ni kenen ke ngi dox ma daw ba yagg ni sama xel cey cey mu ni xol pa bi suma nekkon mu ni pa bi aljel do ba yagg ni pa bi aljel de suma ko waxon pa mu ni ma ey bu fon do ko ni tek ci konto mo ko dekk sama xel la ko jowe tak ko may entrée ba ko ba yagg ni xol ni ma solé blouson bi legi tak ber noir yi legi tak ma xamé bu nekkon ma dox ba yagg ni pa bi aljel bu waxon pa bi do xol ni ñu wé tout leg ma ci dalé ko ay tan pa bi aljel té lool moy am man na ko ci nit ñi ma di xolal loolé yalla mako may mënon na dem wax ko nit maula cheikh ahmed tijani mako wax kuma neex ma duggal kaf sa kon mënon na dem gis ben pa ma ni duggal xol kenen ma ni duggal xecc ben way buy doxon tuddi ci biir xecc kenen la duggal te yalla du ci xol sa mais ma imagine ni jamono nan ma ni xol su mako waxon tay pa bi day def ni wëruma.